bon bu job dafa faal fi mu def ko kiriya bo xamne amna nit deew no gis hein non lolou mom du ba manam lepp lu indi fi rañu e ba amna tifaxa det dafa tax na remon baaxul way rafet na de amna rafet na param na ci gone yi waxam yeen yeen no lu gis bet manam jigen ni ni solo legi ni solo mom da la ni gis am di karam far gi bet nit ñan koy dund lu fi am la wa lu fi am na mo wa lool baaxul wa lool baaxul ko koy def ngay def xamal li ci resi be e bu resi be ke xam nga ko parce am di karam far gi ñu aram mu am lu xew bokko dafa aram aram na la taxu sina la yalla wax xam nga lu aram do mo xew essay waaw wa mais c'est digënté yalla nak wax ni yalla xam nga xam nga defal nga ñu passé ñu ñaan yalla yow ko wax wa ci sambay ñana lu bon mën na wal ni ligay jox yow du xamal nga ko sa xam nga xam nga amu len man fi rek la lay ban met lay ko sa ban ngeen la lay xam nga amul mais lima fokk ne yaa ko xam na ni leer na ma leer na yalla ni yaa ko muy chay chat assalamualaikum diaspora assalamualaikum ali nabi ma len di jaar di len wax len ngeen abonné ci sar tv aka ah ali az boy bu gatti di len wante fay am émission yu tay wa tous les jours ñu fay def waxtan bu am solo ci ali di jamono bi ñu lembé jamono ñu fay waxtan nek ko bayilo xel 14h à 15h ñu ñep di téw jaay gi ñu pro aspect di gress Vous êtes sur Sartivu.